أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله ñoo ngi nuyu mbokk ñëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla su ko defee rek ñu ñëwaat si Alxalifa TV di ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné ci seen bi ñu bëgg a ñëw def benn taxaw seetlu rek si benn mbir ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye si kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ne si sëriñ si xalif yi ak kàddu yi mu yëkkati jëmale ko suñuy wayjur di naan képp koo xamante ne sa wayjur wala sa sëriñ digal na la toogal rek bañal ñëwal waaye nag parce que dañuy dafa am loo xamante ne histoire dëkk bi ëllëg bu ñuy lim ñu mën la see boole waaw su ko defee rek ñu bëgg ko fàttali dara parce que bu dee si wàllu taxaw sa dëkk man leen wax ne farata la xeex ko nag waaye nag dafa am ay normes yoo xamante ne moo waral xeex bi su ko defee rek comme li mu waxee moom sa wayjur lépp lu mu la digal bu dee loo xamante ne du wàllu mooy yàlla bu dee loo xam ne wàllu mooy yàlla soo la digalee dara defal waaye bu nee rek loo xamante ne wàllu mooy yàlla la su la neexee mën na bañ waaye bu dul lool rek ak wayjur dina dal sa kaw parce que yàlla subhanahu wa taala moo ne ñu topp suñuy wayjur waaw ñu rafetal diggante suñuy wayjur kon su ko defee rek wax na tamit si wàllu kilifa diine yi ne kilifa diine yi fi nekkoon sa njëlbeen ay ñoom maam borom Touba ñoom Seydi Hadji Malick ñoom maam Limaamu Laay ñoom Abdoulaye Niass ak ñeneen ñi fi nekkoon ñu ne ñoom ñëpp leen xeex réew mi ba jël la nga xamante ne mooy ba am li ñu bëgg si réew mi ba képp koo xamante ne da ngay lim taarixu réew mi rek dina leen limaale ñoom waaye nag dafa fàtte leen parce que ñooñu li ñu doon xeex ak ñun bokkul ñooñu dañ doon xeex parce que tubaab yi ñooñu nootoon bi ñu nootee ñu ñëw ne fii kenn baatu laa ilaaha illallaah sax pour na yëkkati ko problème la kenn doo jàkk yi pour na tabax fi jàkk problème la pour na taxaw li julli problème la kon su ko defee ñoom bëgguñu woon la nga xamante ne mooy religion musulman am fii taxaw Sénégal fii waaye nag ñoom rek da leen jaraloon seen bakken ku nekk système bi nga xamante ne moom la mën a xeexa Tuubaa xeexa ndax moom Sëriñ Tuubaa am na système bu mu xeexam moom Seydi Hadji Malick am na méthode bu mu xeexam moom waaw ba jëmbat la nga xamante ne mooy islam parce que ñoom dañu doon xañ la nga xamante ne mooy islam installé wu fii ci Sénégal ñu xeex loolu waaye jamono ji ne bokkul parce que jamono ji ñu toll nii Macky Sall neewul le fii kenn du fi julli Macky Sall waxul le fii kenn du fi tabax jàkk waxul leneen ak leneen kon su ko defee si wàllu constitution bi mu wax noonu bu dee wàllu diine rek constitution da diine àndul si loolu parce que ñun dañu war a xeex lii teggi fii ñu indi fi atti fi sharia parce que lii ñuy attewoo fii Sénégal fii ëllëg dinañ ko lay wax yàlla subhanahu wa taala waaw parce que yàlla nanguwul ñi attoo leneen lu dul moom li ma xamante ne mooy li mu teg fii mooy shariatul islamiya kon su ko defee rek ñu xamee ko noonu kon ñoom ñu bëri ñu ëpp si ñoom seen intérêt rek moo leen fi tax a toog ñoom ñi ëpp si ñoom seen intérêt rek moo leen fi tax a toog ñoom ni ñu mën a def rek ba jot affaire bi ba mën a dundal seen mbir loolu rek a leen tax a jóg et puis tamit ñu bëri soo gisee ñi commencé di xaw a bàyyi di xaw a rocceeku ndànk si mbiru Ousmane Sonko neema la ñëpp la de mais ñu bëri soo gisee ñi xaw a def attention si mbiram mooy lan mooy genre yu mel nii ñoom Cheikh Bara Niass ak consort waaw genre yooyu lu nekk ñu koy yàq sëriñ yi sax am na ñoo xamante ne seen pas-pas kenn du ko laal waaw am na ñoo xamante ne seen pas-pas kenn du ko laal soo ko laalee rek jarale leen ñu bàyyi ki nga xamante ne peuple bi am na si ñoom yaakaar ñu bàyyi ko dem xooli leneen waaw su ko defee rek ñu mën leen politique waaye ñu génne suñuy kilifa diine yi nag ñoom lépp lu mën a def rek mooy rafetal rek waaw ñoom lépp loo xamante ne dafay indi coow duñ fi nekk lépp loo xamante ne suñ ko xoolee lii dina mën a jur la nga xamante ne mooy jàmm si loolu la ñuy dox lépp lu mën a wax Macky Sall ñoo ngi koy wax lépp lu moo xamante ne rek jàmm la rek la ñuy dox ñoom kon su ko defee rek ñoo xamee genre ñooñu ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñooy tax ñu bëri xawut ñu bàyyi xel la nga xamante ne mooy Pastef waaye nag am na ñu baax si ñoom rek wax dëgg yàlla am na ñoo xamante respecté nañ seen kàddu lool c'est lépp lu ñuy wax teggin ak yar ak teggin nañ koy waxee kon su ko defee rek ñu bàyyi xel loolu bu baax ñu koy wax te mu def attention bu baax a baax si kàddu yi muy yëkkati saa yu yëkkatee rek di jéem a indi métti kenn koo xamante ne am na kàddu bu jëkkati ba wax rek moom bu dee jékki-jékki génnee di wax di jéem a indi ay kàddu yu ñaxas waaw di ko jéem a teg suñuy kilifa diine yi kon su ko defee rek
loolu joytu xol boobu laa amoon ma ni il faut ma génnee ko wax dëgg yàlla waaw di jégul rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala